Gilles bokkul ak li ko ñeneen ñi di wax ndax docteur Gilles taxawaay bi ma taxawee taxawaayu Diène Sarr laa taxawee taxawaayu Maam Ibra Diagne laa taxawee taxawaayu Thiendella Gueye moom laa taxawee taxawaayu Gora Dieng laa taxawee taxawuma waa làmb de déedéet taxawuma taxawaayu làmb taxawaay ñii ma la limal ñoom laa taxawal di nga li ma la dugg si nga ndax su la tooñu toon duñ ko téye xëy na dalaa tooñ moo tax nu téye ko du yoon a ko téye waaw yoon a ko téye waaw ginnaaw yoon a ko téye fi yoon rek a fi téye waat yoon moo fi dox waaw yoon la ko téye ma lay ñaan rek ci barke njureel gi ma la jur nga xam ne sama tànk mën naa ko sol sama dàll dëgg ko ba kaw la dem ci sa kër nijaay yi bokk sa yaay ndey ak baay muy ñoom Diène Sarr loolu man mën naa ko nijaayam nga xam ne waa jeex na loolu laa ba dama koy junj nijaayam nga soo ma mayee baax na man maa la ñaan dama lay dagaan di la tàllal loxo ndax kuy def képp koo xam ne yëkkati na aw ay wala mu tooñ la wala mu joor law xeer kooku day ci këru àdduna du mës a mucc muy tooñkat bi waaye ki dul jëlale du jéggale du baale du tangamlu kooku du nuppalu mukk ci këru àdduna dëgg la xaw ma lan la def ba nga téyelu ko de waaye su ëllëgee dinañ la def lu ko raw ci làmb yaa dugg ci làmb de waaw moo dugg ci làmb làmb nag dafa gisagoo dara déedéet non xaw ma lan baaleel rek damay xaw ma lu xew waaw baaleel xaw ma lan la waaw